ngir di am suñu vidéo saa yu ne abonneel fii te activé cloche bi lépp yem. wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir waxal bi arshida alhamdulillahi wa salla bada ala allazi bihi lana huda bada seydina muhammadin wal ali wa sahbihi zawi nawali wali mbokki téléspectateur Khelcom Production ñëwati ngeen ci seen jataay yi ngeen daan amal waaye tamit bii di plateau spécial ngeen ànd kook seen doom seen xarit soxna May Bintul Khadim tey nag may def spécial solo xasida yi waaye nag di ko ànd ak Serigne Fall waaye ñu gën koo xam ci Serigne Gallas Bamba Mbacké. Serigne Fallou ma lay ñaan nga nuyoo ko mbokki téléspectateur Khelcom Production yëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. soxna May ñu ngi lay nuyu baax di la siyaar ñaan yàlla suñu borom mu defal ñu tawfeex te nangul ñu suñu jaam yàlla ci weeru koor wi nga xam ne moom lañ nekk te nuyu ak siyaar suñu sëriñ bu baax bi si Abdou Mountakha suñu borom yàggal ko fi loolu taal nag wér. di nuyu mbokku jullit yëpp mbokku taalibe yëpp di ñaan yàlla suñu borom mu defal ñu tawfeex ba lépp luñ fi wax rek muy loo xam ni lu jëriñ nit ñëpp la te loolu bañ cee nekk jërëjëf. jërëjëf Serigne Fallou sëñ Gallas Bamba ci nuyoo bu am solo boobu waaye tamit bu ñu fàtte ne tey jii ñu ngi ànd ak waa kër borom daaru Télécom te nag waa kër borom daaru njiit la di Serigne Mame Thierno Sylla moom la ñuy àndal tey ci suñu sponsor ci spécial plateau solo xasida yi mooy suñu sponsor officiel Serigne bi tey nag ñuy waxtaani xasida tey ñi for tuuti ci arab xam nañ ne woy dafa am ay règle ak ay nuñ ko war a tënke ñu xool ne xasida yi boo ko tiimee di ko xool te nga xam ci dara sax da nga naan lii est-ce que ki ko bind te dub naar juddoo Sénégal yi yaroo fi màgge fi jànge fi luxa bi xasida yi di taxawee yenn saa rek moom lañ bëgg nga yaatal ñu ci tuuti. jërëjëf soxna May ci laaj bu am solo boobu ci lu jëm ci xasida yi Sëñ Tuubaa nag moom dangay gis ni lépp lu mu am rek lépp loo xam ni maanaam ànd na ceeg nit ñi rek maanaam nit farlu nit ki wala itte nit ki moom moo koy maye dangay gis ni boo ca demee boo génnee cërub yàlla bi teg ne maanaam Sëñ Tuubaa ci ëppale ndax lépp maanaam da ci gën a am passeef da ci gën a am himma da ci gën a am détermination ak yu ni mel kon moom lépp loo xam ni rek am na mi ngi koy njëkkanteeg nit ñi ci waxin maanaam da ngay gis ni passeefam da koy may mu am ca ba am ca loo xam ni sax man ngaa jàpp ni lii maanaam ak beral loxo la wala yu ni mel donte beral loxo am na ci waaye kaw gi yitteem ci sàkku xam-xam ak yu ni mel moom moo ko may lépp ndax langue arab daa am yu muy àndal ci xeetu xam-xam mooy xam-xam naxoog xaroot ak way ak yeneen yi muy àndal yooyu yëpp na da ngay gis ni sëñ moom da cay teel a géeju maanaam da cay teel a géeju ndax bi mu nekkee ci ndaw ci saa di jàng xam-xam rek Xaadima Jaxate la ku ne xamoon na ko ci wàllu way moom da cee xarañoon lool daana ko toppal lu mel noonu lu jëm ci wàllu xalaat ak yu ni mel waaye moom mi ko doon toppal nga xam ne jamono boobu moo nekkoon ki gënoon a yaakaar naa ki rawoon ci réew mi ci wàllu côté boobu ci xam-xam boobu mooy xam-xam xalaat ak yu ni mel maanaam dafa mujj di yéem sëñ bi ci mën a wayam ak yu ni mel kon loolu day wane ni maanaam boo jëlee baati mi teg ne waaye saahir si rek ci njàngam rek suñu borom da ko ci teel a defal tawfeex ndax moom léppam da ko ci defal tawfeex maanaam loolu mu naan raafaxtu fii xidmati yi tawfeex xaalix na maanaam liggéey bi mu liggéey yoon te lépp yàlla suñu borom da ko ci defal tawfeex waaye su moyee loolu it da ngay gis ni maanaam cër bi yàlla di joxe am na suñu borom moo wax ci biir alxuraan ne wattaqullaaha wa yuallimukumullah maanaam bu ngeen ragalee yàlla dina leen xamal loo xam ni maanaam xamu leen ko woon wala dina leen xamal loo xam ni maanaam bokkut ak li ngeen jàng ci kaw téere yi mooy li ñuy tuddee al mawaahibu al-ladunniya maanaam may yoo xam ni ci suñu borom la jógee dikk ci jaam bi comme ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam may am yàlla suñu borom may ko ay may yu bëri ay wàll yu rek suñu borom noonu la leen defale ay jagle yoo xam ni da leen koy defal mu nekk karaamat ñoom te karaama li tax wàll yu mën koo am te fekk mu sax ci istiqaama maanaam mu sax ci jub sax ci lu baax way ci ba yàlla suñu borom tere na ko ay mbir gis nga baatu karaama sax loolu lay firi maanaam mooy karaama mooy teraanga yoo xam ne suñu borom da ko jox ay wàlliwam waaye da ngay gis ne Sëñ Tuubaa sax maanaam daa mujj dem ba maanaam jëmmi luqatul xarabiya mooy langue bi
maanaam leer gi ci nekk nga xam ne mooy yëngal ñëpp suñu borom da koo jël jox ko benn yoon nasaxali nuurul lisaani wal kitaab asmaana xidmati la da ahli kitaab annahu wal xarawd wal bayaanu lii sulibat nga xam ne lépp maanaam xam-xam yi nga xam ne mooy tax langue bi boo ko bindee mu neex wala boo ko waxee mu neex mooy naxwu ak xarawt ak bayaan ak yu ci aju Sëñ Tuubaa nee na moom lépp yàlla suñu ma da koo jël benn yoon maanaam moomale ko mu moom ko benn yoon moo tax naa di sax danaan yéemu ci man arab beeg ak mbind meeg ak yu ni mel nga xam ne da ngay gis sax benn naar boo xam ne da koy tagg ci naan ko yow Sëñ Tuubaa daa mel ni daal da ngaa ñëw ci arab bi toj leen jël seen naxu bi ñu amoo nag langage arab beeg lépp nga jël ko yóbbu mel ni yow daal maanaam ci yaay borom te fekk ni yow maam li ma wax léegi rek li ma ñu koy wax léegi rek maanaam passeefam ak détermination moo ko may li mu am lépp naar ba danaa ko afa yaxilu làkka sulmul xara bi mais aqsina fihim wa aqsi jadihim ay gis ni ma naan ko ndax dagan na ci yow ci waxinu arab la rek ngay tooñ arab yi ci jël langue bi nga xam ne mooy langue arab nga xam ne dañ ko nàmp ñoom nga jël ko ci ñoom nangu ko ci ñoom waaw nga xam ne mujjoon na daal nekk ci kiimaan waaye nag li ma wax léegi rek mooy Sëñ Tuubaa daal maanaam lépp lu nit di am rek ginnaaw détermination ak yu ni mel yàlla suñu borom defal na ko ci tawfeex joo xam ne it maanaam fekku ci kenn ndax moom lu ne suñu borom la ca gën la koy jox gis nga li tax nit ki di ñu xëy na sax loolu danañ ci ñëw ci biir nga gis koo xam ne dañuy jàng xasida mu yëngu ab xolam yëngu mu yuuxu dangay gis sax dama yàlla jégal koo xam ni maanaam boo ko doon xool ci saahir noonu da nga naan defaru gi ak sax ci jaamu yàlla demewul noonu waaye bu déggee xasida rek dangay gis ni man xol bi day jug mën koo daaneel maanaam xasida loolu li koy waral mooy Sëñ Tuubaa jege gum jege yàlla ba connecté ak moom maanaam moo tax léppam ci yàlla direct lay tukkee léegi nag jaam bi nag lii connecté digganteem ak yàlla mooy ruuxam ruu dañuy wax ne du yëg lu bon ruu lu baax rek lay yëg nit ki bu dee jaamu yàlla di góorgóorlu nag ruu gi di màgg mën naa dem ba occupé maanaam nafsu bi bakkan bi yeeg yu mel noonu nga xam ne bakkan bi day dem ba dootul bëggati maanaam lu bon yàlla lay bëgg bu fekkee ruu gi moo ko ëpp doole léegi nag ruu gi nag bu fekkee nit ki day jaamul yàlla nanguwut a jaamu yàlla nekk ci safaan beeg xëy di mel noonu yi nga xam ne moom la mu tasawuf di jàngale nga xam ne mooy yàqal nit mooy rëy ngisal yu mel noonu jikko yu ñaaw yooyu bu bëree ci moom ruu gi day nelaw waaye ruu gi moom saa bu lu digge ci yàlla toqee ci moom rek ak nit ku mën a doon da ngay gis mu commencé def effet da ngay gis moo tax nga gis benn waay boo xam ne day nekk sax ci saakir nit ni ma ko mën a waxee ci ay loo xam ne yàlla gërëmu ko waaye bu demee fenn ba déglu xasida yi rek nga gis ko mu jooy yu metti fekk xasida yi li ma wax léegi Sëñ Tuubaa jege gum jege yàlla moo tax xasidaam yi ay arafam ay wayam day def directement ci ruuxu jaam bi moo tax bu ci tàbbee rek maanaam jaam bi da ngay gis ni maanaam faaw mu def ci moom jeexit léegi nag moo tax léegi nag araf yooyu nga xam ne mooy tukkee Sëñ Tuubaa mooy araf yooyu nga xam ne xasida yi lépp arafi abajada yi dong la moom ni ma ko waxee alxuraan boo ko jëlee bàqara ba naasi weesuwul arafi abajada ba fa mu jeexee loolu lañ composé rek ak loo ci mën a wax loolu lañ composé waaye alxuraan kon lan moo ko wuutaleeg waxi keneen mooy fa mu jugee mooy ci yàlla suñu borom la jugee moo tax màgg xadis lan moo ay arab la lan moo ko wuutaleeg yeneen wax yi ba mu ëpp leen doole ëpp leen ngëneel mooy ci ki mu jugee mooy Seydina Muhammad Sëñ Tuubaa nag léegi nag waxam ji maanaam ci Sëñ Tuubaa mi mu jugee moo ko séparé ak maanaam yeneen wax yi séparé ko yeneen way ak yu demee ndax Sëñ Tuubaa li ma wax léegi nasaxali nóorul lisaani wal kitaab maanaam leer gi nekk ci arab yi ci langage su arab ak leer gi nekk ci biir alxuraan ak yu mel maanaam moom la yàlla jël maanaam jox ko maanaam secret bi la yàlla jël jox ko fi ma ci daaneel rek foofu mooy bi mu nekkee ci géej gi am na ñoo xam ne dañu doon xëy di jàng ay nangami kaabil ngir bañ Sëñ Tuubaa dellu siwaat bi ñu ko waxee loolu Sëñ Tuubaa dane maanaam ba muy dem daa yóbbaale sirru ba waaye buñ ko ñaanoon ci barkeem yàlla suñu borom defal leen ko mas na cee tënk loolu rek ci wàllu loolu. macha allah loolu am na solo bu ko xamee ne jóge nañ foofu ci wàllum luxa ndax niñ ko leeralee rek tënk bi macha allah am na solo waaye ñu ñëw nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digganteem ak sëriñ bi ndax moom ku ne xam na ne xaadim rasul la dàkkantele woon boppam waaye
yenn saa da ngay dugg ci xeetu salaatu bala maa dem ci tawassul yi salaatu ala nabi yi nga xamee ne sëriñ bi jël na ko tënkaale ko muy mbóot ci bi yenn ci xasida yi. waaw xam nga xasida yi daa bëri ay façon salaatu ala nabi googu xeet la ci xeeti xasida yi am na yoo xam ne ay am daax la muy ay tagg la da koy tagg yoonte bi am na yoo xam ne ay salaatu ala nabi la am na yoo xam ne ay jàngale la am na yoo xam ne ay dénkaane la am na yoo xam ne ay sant la muy dem maanaam daanaka Sëñ Tuubaa xasida yi ci la daan jaamu yàlla nag moom gis nga ay xeet yu bëri la ba ci koor gi ñu nekk sax maanaam loolu lépp di dugg ci biir maanaam jaamu yàlla ak yu ne mel am na xasida yoo xam ne maanaam koor rek ak yooyu moo ko tax xam naa danañ ci dikki sax ci biir jotaay bi waaye Sëñ Tuubaa digganteem ak yonante bi xam nga yonante bi suñ borom moo ko tegtal jaam ñëpp ne leen na ngeen ko bëgg na ngeen ko topp maanaam faaw ngeen bëgg ko faaw ngeen topp ko bëgg gi faaw ngeen bëgg ko ba mu gënal leen lépp gënal leen seen i baay gënal leen seen i waajur seen i doom seen lépp amul kenn koo xam ne ñi ko yonante waxee am ngëmam dina mat lu dul ni yonante bi sallallahu alayhi wa sallam da ko gënal ñëpp Sëñ Tuubaa rek noonu la ci meloon yonante bi da ko gënaloon ñëpp gënal ko lépp gënal ko fépp gënal ko ci ñëpp moo tax manees naa wax ni Sëñ Tuubaa lépp lu ko dal ci ak dundam ci ay jafe-jafe bëgg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko teg ak bëgg koo liggéeyal loolu dong ko teg xasida yii maanaam ni mu ci daan sonne nga xam ne bokk na ci lim gën a fonk ci dundam nga xam ne mos na ko wax ci benn jotaay ci ku mu doon waxal ba naan ko di wax moom ba naan ko bu ngeen xamoon ni ma fonk sama xasida yi da ngeen ma ko fonkle waaye loolu lépp day dugg ci biir fonk ci mu fonkoon yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ndax fonk ci mu fonkoon yonante bi moo tax mu fonk lépp moo tax mu fonk xasida yi ndax ci da koy liggéeyal moo tax mu fonk saxaaba yi moo tax mu fonk weeru koor moo tax mu fonk lépp ndax moom dalaa wax ne yonante bi dama ko bëgg ba bëgg lépp lu aju ci moom rek nuhibbuhu sallallahu alayhi llaahu hubban bihi nuhibbu man walaahu dama ko bëgg ba lépp lu ko xawal laal man Sëñ Tuubaa dama koy bëggaale nga xam ne moom loo ko mosaan laaj ngir yonante mu jox la ko naar daan na ñëw naan ko man sërif laa nanga ma nag waaye comme mosaan jëkk na ko man sërif yonante bi laa mu génne li mu yor lépp maanaam jox la ko ndax moom da ko bëgg ba dem ba amatul maanaam sago ci moom moo tax nag léegi salaatu ala nabi googu nga wax yoo xam nga salaatu ala nabi moom mooy jaamu yàlla gi gën a màgg ginnaaw farata yi Sëñ Tuubaa noonu la ko wax ci Masaalik maanaam mooy jaamu yàlla gi gën a màgg ginnaaw yonante bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw farata yi te mooy jaamu yàlla gi nga xam ne it suñu borom dafa sàkk benn malaayika boo xam ne ma nga ca wetu yonante bi sallallahu alayhi wasallam kooku xam nga luy liggéeyam soxna May kooku day toog ku julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne ko diw doomi diw ak diw julli na ci yow yonante bi sallallahu alayhi wasallam delloo ko kon salaatu ala nabi màgg na waaye salaatu ala nabi dañuy wax ni ba léegi dafa mooy jaamu yàlla gi nga xam ni maanaam lépp yàlla suñu borom da ko digal jaam yi wala yii mu wax malaayika yi ñu jottali ko jaam yi waaye bii moom yàlla ko jiital boobu yow yàlla moo ne man ci boppam maa jug léegi julli ci jaam bii ak samay malaayika yi ñëpp julli leen ci moom inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi sallu alayhi wa sallimu tasliman maanaam yàlla moo jiite loolu salaatu ala nabi mooy benn jaamu yàlla bi nga xam ne amul condition soxna moom daal amul condition maanaam xam nga koor dañ naan la boo nii nga koy defee mu soog a nangu julli ñu naan la nii nga koy defee mu soog a nangu maanaam allahumma salli ala sayyidina Muhammad saa boo ko waxee koo mën a doon foo mën a dëkk ci lu mu la mën a fekk ci fu mu la mën a fekk ak loo bëri woon ay bàkkaar yàlla nangu na ko maanaam mooy jaamu yàlla bi amul condition ñu naan la nii ngay defee boo yoree njàpp ak boo yoree njàpp ak maanaam saa boo ko defee rek maanaam nangu nañ ko mooy jaamu yàlla gi gën a màgg maanaam jaamu yàlla yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax bañ na ci ba da cay wax ne ki may gën a jege ëllëg mooy ki ëpp lu mu julli ci man foofu nag mënees naa wax ni maanaam moom mooy ki ëpp lu mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am loolu moom ndax man waxuma la lim yonent bi nga xam ne da ko daan def muy ay awraatam ak wala li muy wax ci ay kàddoom waaye lim bind ci julli ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam nit musu ko bind te loolu soo doon gaar mooy Sëñ Tuubaa moom la yàlla jagleel mu bind ci li mu bind ci yonent bi li muy bëri ak nga xam ne mi ngi ci biir xasida yi ñu bind
waaye bis bu yàlla sàkk am nañu ko jàng maanaam ci koor gii ñu nekk rek maanaam diggante Touba ak Njaaréem ak yu ni mel bis bu set xasida yi mi ngi jib te loolu bokkut ak maanaam bu dul koor ak yu ni mel nga xam ne guddi yeeg bëccëg yëpp yaa ngi koy dégg fu ne nga xam nit ñi moom bis bu set ñu ngi jul ci yonte bi lu tax ñu jul ci yonte bi maam jaare ko ci maam ci xasida yi ci maam ci Sëriñ Tuubaa kon Sëriñ Tuubaa mën ngaa wax ni ëllëg yomal xiyaam maanaam mooy ki gën a jege yonente bi sallallahu alayhi wasallam ndax moo gi ëpp lu mu jël ci moom waaye julli ci yonte bi baax na lool waaye jaare ko ci xasida yi Sëriñ Tuubaa nag daa gën a woom maanaam dafa gën sax ndax Sëriñ Tuubaa li ma la wax léegi lu ne yàlla suñu borom da ko cay jox la gën bu dee ay nit la ay murit yàlla daa jël ñi gën jox ko comme ko suñu Mbay Jaxate xam Musaa ko waxee ne ko murit yi mu àndal rek ñoo gën sëriñ sa woon nga xam ne lenn lu ne yàlla la suñu borom la gën te la ko jox juma yàlla suñu borom laa xool bi gën jox ko gis nga wàllu wërsëg ni sax bu ci ñaan danaan yàlla suñu borom wërsëg maanaam li lew jox ma li gën ci li lew jox ma li gën ci li lew ba tax ba muy ñaan ci dëkk bi ci xësi dëkk foofu da nga gis ma naan waris xaxaa at yebal xalaali maanaam li gën a baax ci wërsëg ci lu lew jox ma ko moo tax ay muritam bu ñu ëppee lu ñuy yëngu ci yàlla maanaam du bette parce que li ñuy lekk maanaam moo lew te ki la gën a dund lu lew moo la gën a jege yàlla moo la gën a am sawarteg maanaam jaamu yàlla moo tax nag xaside yi boo ci jaar di julli ci yonte bi da ko ñaan naan war fax bi xaay li man yu salli abada da nga naan yow yàlla na nga yëkkati ki nga xam day julli ci yonte bi waaye jaare ko ci sama xaside yi yow yàlla suñu borom na nga ko ci yëkkati nga xam ne yonte bi sallallahu alayhi wasallam ci biir xaside yi da ngay gis fu bëri Sëriñ Tuubaa naan yonte bi sallallahu alayhi wasallam li ko gënal moog yàlla mooy sama mbind moo gënal yàlla maanaam gënal yonte bi waaw léegi lu gënal yàlla gënal yonte bi nag maanaam yaakaar naa ni buñ tegaloon yonte bi ay julli yu bëri ba ca jaar ci Sëriñ Tuubaa loolu moo koy gënal maanaam loolu du sikk ndax wax na ko ci xasida yi fu bëree bëri te it suñu borom it maanaam Sëriñ Tuubaa xam nga digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallama li ma wax léegi ci njëlbeen gi ne li ko dal lépp moom moo ko teg maanaam lépp lu mu bind maanaam li ma wax nii léegi ci xasida yeeg ak yu ni mel ak xeeti xasida yi ak yu ni mel lépp mën ngaa wax ne Sëriñ Tuubaa benn objectif la ci jublu woon mooy xidma boobu nag kan la ko doon defal mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te moom daa waxoon ne du bind ci keneen du wax ci keneen du liggéeyal keneen maanaam ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf Serigne Gallas macha allah waxtaan wi am na solo te ànd na xam-xam moo tax nag bi ñu jugee ci salaatu ala nabi yi nekk ci xasida yi ñu ñëw nag ci weeru sell wi ñu nekk weeru tedd wi ci wi ñu nekk nga xam ne day jël ay xasida yu bari ñëw wax ko ci bi njëkk de yaa xayra day fi ataabil bis si wal ma dadi defe naa noonu la suma juumul de yaa xayra day fi comme nga xam ne rek tey jii ku séenoon sa gan rek nga daan nga di ko tatagal nga ñëwal ma ci loolu tuuti rek après ñu demaat ci beneen boo xamee ne yeneen Sëriñ Tuubaa bind na ko ndax rek weeru koor te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la koy terale. jërëjëf soxna May ci laaj bi am solo boobu bala ma dikk foofu mën naa fee dawali lii ndax xam nga da ngaa tudd léegi yonent bi maanaam tudd Sëriñ Tuubaa foofu nag am na keneen kuy nekk ci am na keneen koo xam ni maanaam mooy nekk noonu koo xam ni maanaam Sëriñ Tuubaa jege gi mu jege yonente bi ak bëgg gi mu ko bëgg ak yonente bi maanaam li mu may Sëriñ Tuubaa ci boppam ba jegee la ko boppam ba Sëriñ Tuubaa mujj gën a jege yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp maanaam daa am koo xam ne loolu neexu ko nag am koo kan la mooy Iblis xam nga Iblis moom mooy kii gën a bon ci kaw suuf waaye moom digganteem ak Sëriñ Tuubaa ci mbind moom nga xam ne mbind mi ma la wax ne la moom la Sëriñ Tuubaa jëmale ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga ñu bëree bëri li xajamal seen digganteeg yonente bi ci topp gi ñu ko war a topp ak joxoñ gi leen ko yàlla joxoñ kenn rek moo leen mën a yàqal mooy Iblis dong moo leen mën a yàqal waaye ki nga xam ne ni nga ko laajee léegi maanaam day julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ko jaale ci xasida gi maanaam kooku day mucc ci Iblis te Iblis boo ci muccee rek
boo tàqali ko ak moom koy tàqal yonente bi da ngay tàqal maanaam bu doon ci wàllu adduna nii ci doxinu adduna ni ma ko mën a waxee mooy iblis bu la jegee ak loo koy gën a jege maanaam bu doon téléphone nga yor sa réseau day gën a manqué boo demee nag ba ëpp la doole moom da nga du amati sax réseau yow waaye iblis nag mooy koo xam ne lu mu la gën a sori ngay gën a am réseau looy gën a am réseau nag maanaam di gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam Sëñ Tuubaa nag bu fekkee yow jaamu yàlla gi ngay def ak yu ne mel salaatu ala nabi ak yu ne mel ci Sëñ Tuubaa nga ko jaare maanaam da ngay gën a sori iblis te loolu moo ko bind moo ne haraba min shihriya iblisul marid wa bi qasaidiya yaqtadil murid moo ne mu ne iblis day daw maanaam iblis boo tuddoon fii xasi maanaam baytu Sëñ Tuubaa wala yu ne mel Sëñ Tuubaa ne iblis day daw sori waaye nag Sëñ Tuubaa nag daa am leneen lu mu teg foofu loo xam ne lu am solo mooy bi mu ne iblis day daw sama mbind dana man nag kon sama gaa yii nii sama mbind la leen làq wa bi qasaidiya yahtadil murid maanaam sama gaa yii nag nga xam ne dama leen bëgg a raw rek iblis kon fan laa leen làq pour ñu taqali ko iblis mooy ma denc leen ci xasida yi ma yar leen ci xasida yi ñu tàqoo ak moom ndax buñ tàqoo ak moom tàqali ko iblis waaye murid bi loo mën a nekk ci wàllu jaamu yàlla ak xeetu mel noonu maanaam lu du xasida yi iblis mën na la jaa manipuler noonu laa déggee maanaam bayit bi li mu ci wax bëri na lool waaye du ma ci jaar muy gudd ak yu mel noonu iblis day daw ay min na mag iblis sax àgg na ci sax ba ne iblis day jooy maanaam bu déggee fi jàng xasida yi maanaam day jooy day am lu ko naqari moo tax lu ne mi ngi koy jiim ci dugal ci lu te bokk ko xeej mel noonu loolu xam naa danañ ci dikk waaye comme ni nga ko waxee léegi ci weeru koor Sëñ Tuubaa bëgg gi mu bëggoon yàlla ak yu ni mel da ko yóbbal ci lépp lu yàlla bëgg wala lépp lu yàlla digle rek da koy digal da koy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom li muy digal jaam ñëpp ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la koy jaarale Sëñ Tuubaa nag yaakaar naa ne lépp lu yonent musu digle moom moo ci man kenn musu ko ci man moom moo ci man moo tax Sëñ Tuubaa bëggoon weeru koor bëgg ko jagleel ko ay xasaayit waaye jagleel ko it bu weeru ko musaana dëgmal si mu am mbégte gàttalu ko ak ay jaamu yàlla ak dundal ko am ni ko Seexul Muntaxa defee fii ci diggante fii ak Njaareem nga xam ne dañuy toog ñu jàng ay xasida yi Sëñ Tuubaa noonu la ko daan defee bernde yi suñ ma xam Cheikh Amadou Bassir nee na maanaam weeru koor guddi gi nee na buñ ne heure dog ba heure xëdd nee na taal bi du fay lekk yeeg jamono bi Sëñ Tuubaa nekkee laa wax maanaam taal bi du fay mi ngi yónnee lekk yi naan yi nee na yooyu ay bëri ko daan doon ci kër gi lekk yi nee na te li ci gën a yéeme nee na maanaam fu ne la daan yónnee ay lekk maanaam fu mu xam foo xam ni nitu diine yi ña nga faak wala nitu aada yi sax dañu la yónnee ay xeewal moom Sëñ Tuubaa waaw ndax koor gi te loo ko laaj mu jox la ko loo ko laaj mu jox la ko boo ci ne la xanaa danga koy waajale koor gi loo ko ci laaj mu jox la ko daan teral ñi jàng alxuraan daan génnal boppam di jiite nit ñi julli ak yu ne mel daan bëggoon ko ndax moom day mel ni Sëñ Tuubaa daal état bu Njaaréem boobu nga xam ni ca la gën a àgg ci yàlla ba ne rikk waaye day mel ni ca la gën a futtiku nag maanaam wuti yàlla maanaam mooy koo xam ni maanaam lu mu gën a jege yàlla gën koo ragal gën koo bàyyi xel moo tax xasida googu nga tudd léegi yaa xayra day fin nga xam ne daf koo bind ngir terale ko ngir waajale ko weeru koor di ko ci tagg Sëñ Basiru ni comme ni ko Sëñ Basiru wax nga xam ne da koo def comme jëmm nga xam ne danaan ko inni uhibbuka hubba saati waaw dama laa bëgg comme ni ma bëggee nit comme nit ñi ñu bëggantee mu ne ko man yow weeru koor man noonu laa la bëggee noonu la ko bëggee bu daan ñëw daan ko waajale ci biqirat taaxaati wa sadari daan ko waajale jaamu yàlla ak ay waxtaan ak murid ji ak génn joxe alalam jàng alxuraan ak yu ni mel gis nga xasiid ak yaa xayra dayfin ak xasiid ak yaasal bu saadaati daan na wax naan ñaari yaayooyu yaa xayra dayfin ak yaasal bu saadaati maanaam xam nga yooyu dafa daa munaasabab xasiida gi ci li ma ko bindee dafa tombeek mu nekkoon Mayomba ci koor gu métti googu nga xam ne war na ko fa nga xam ne nee na ñaari yaay yooyu nga xam ne bii da koo def ci njëlbeenu koor gi bii mu def ko ci mujjee koor gi mu ne diggante ñaari yaay yi ñem ma ci dara war na fa weeru koor woo xam ne weer laa la wax de waxuma la ay bis ak benn fan ak ñaari fan de weer wi yëpp su ngoonee
xobi garab yi nga xam ne moom lay gis ci lay dagg muucu ko ngir mën a topp sunna dog noonu la koy def ci bu dog noonu la koy defee buy xëdd maanaam weeru yàlla noonu la ko nekk maa yom muy koor gu méttee moo tax boo gisee ñun daanaka bu xawee tàng tuuti ñuy commencé di wax yu ne dàq koor geeg nangam ak xeetu mel noonu maanaam buñ fàttalee ko foofu Sëñ Tuubaa jaaroon na nga xam ne weeru la ko def muy fu metti te it ci ak nekkam xasida yooyu ñaari xasida yooyu bii noonu la ko daan defee nga xam ne kuréel yi mu daan def nga xam ne ñoo ko daan jàngal weeru koor ci njëlbeenu koor yi bis yu njëkk yi day jàngalu xasida ak yaa xayr day fi lan daan ubbee buñ demee nag ba ca mujj koor gi di ubbee yaasal bu sadaati yaakaar naa noonu lañ ko daan defee nga xam ne am na ay xasida yoo xam ne ci weeru koor rek la ko tënk am na xasida yoo xam ne da ko tënk weeru koor am na xasida yoo xam ne da koo tënki guddi yi nekk ci biir ko weeru koor muy guddi yi tedd yi mooy lu mel ne laylatu xadar yi ak yu ni mel alhamdulilah mujjee bi sar xadar am xasida yoo xam ne da koo jagleel maanaam weeru korite fasal li seen xaafasu xala siyaam nga xam ne loolu moom da koo jagleel maanaam ñi nga xam ne woor nañ nag ba àgg ca korite mu leen wax li leen yàlla di waajale ak li leen yàlla war a terale ak li mu leen war a fay ci ab yoon ak xeet yu mel noonu waaye nag ci kaw ngeen muñ xiif bi ak mar mi te rafetal muñ goo xam ne du ànd ak jàmbat du ànd ak maanaam kaas yu bëri ak xeet yu mel noonu waaye li la yàlla teg ci ak jaamu yàlla maanaam nga muñ ko taxaw julli yi di góorgóorlu ci julli yi ak yu ni mel kon daal may naa wax ne suñu doog koor moom yaakaar naa ne mujj na sax suñ borom jël weeru koor dox ko Seydina Jibril dama joxal ma ko suñu tubaab ne ko may naa ko gis nga leeratu xadri mooy li weeru koor mooy weer wi gën a màgg waaye guddi gi gën a màgg ci biir weeru koor la nekk muy leeratu xadri suñu borom suñu tubaab moom daa mujj wax ni samay guddi yëpp guddi leeratu xadri maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane maanaam nit ku ne rek am na kër àjjana am na kër safara moo xam julli bi la moo xam yéefat bi la kër googu nag goo ci kaw sabab ci kaw ay sabab lu yow boo ci jëm fa la yàlla jëmee bu fekkee da ngaa jëm def lu baax ngir def lu baax ak xeet mel noonu jaamu yàlla wéetal suñu borom def santaane yàlla yi nekk jullit yoonu àjjana la lay ubbil waaye boo defee contrôler loolu nag yoonu safar la lay ubbil xam kon yéefar yi kon ñoom yoonu safar lañ jël waaye ñoom seen kër moo ne ma nga àjjana de waaye dañoo def lu leen fa yóbbu Sëñ Tuubaa xamul def dana yàlla ñee nga xam ne jaamuñ la nga xam seen kër safar lañ topp seen kër yi ñu waroon a am àjjana may ma ko maanaam loolu waxuma man dama la jël may gi ko suñu borom may xeet yu mel noonu maanaam loolu man li ma yëm ci mbirum mooy maanaam nan la am xel mën a ñëw xelu maanaam mën a ñaan loolu ak àgg foofu maanaam xelum mën a ñaan loolu maanaam nan la mën a àggee maanaam ci foofu suñu borom ne ko may naa la ko bi mu ne ko may naa la ko ba mu téye ko xam nga lu mu def da koo jël jox ko saxaaba yi addiya ne leen mayaat na leen ko kon sëñ bi maanaam fii nii Daaru Xudoos gii nga xam ne moom lañ jaakaaroon bi ko fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñoo wax ko liggéey bi ak ñu ni mel maanaam conséquences yi ci nekk ak li ko ci mën a fekk xeeti mel noonu nag bu ca duggee ba pare it waru caa génnaat te lépp lu mu def comme ni ñu koy waxee rek bu ne woon xuub wala ñu def ko loo xam ne dara rek mu metti ci moom wala mu wane ne loolu laa metti ci moom maanaam loolu wala xiyaasu billaahi ñun suñu ñàkk a defaru maanaam ñun ñëpp safar lañ jëm ndax boobaa mbir yëpp da yàqu Sëñ Tuubaa taxaw ci kanam yàlla ci kanam ab yonenteem ci kanam nit ñu baax ñëpp jël engagement boobu ne ko mën naa ko len daal laa mënut a garanti muy bakkan bi waaye boo garanti bakkan bi loo ma teg mën naa ko waaye gis nga foofu ci gamoo waxuma la sa gamoo waaye biñ ko génnee réew mi rek biñ ko génnee fi mu nekkoon rek muy Mbàkke Bari yóbbu ko Ndar ak yu ni mel lu ne def nañ ko loo xam ci mettit ma am na loo xam ne sax daanaka kenn mënu ko wax kenn mënu ko wax maanaam suñu doon def nañ ko ci gamoo ak diri ci réew mi ci ay mettit loo xam ne maanaam benn min def ni moo ko tudd sa gémmiñ kenn benn min def ni moo ko tudd maanaam may wax ne yoonu géej yu mel noonu
murid yi lii ñu ciy gis nii di daanu jël lu ci dara am na loo xam mbindeef mu ni moo ko nettal ci li ñu ko def ci ay métti waaye loolu doyut yóbbu ko foo xam ne maanaam gisul aw xeetam gisul sax lu bokk ñoom li muy gis ñëpp ay yéefa lañ duñu ay kenn du ci jullit def demoon na ba daanaka gisatu daawul gis mën naa nekk foo xam ne du gis sax ay nit maanaam li muy gis mooy ay rabi àll lay gis ay taw di daanu ci kawam ak yu nu mel nga xam ne loolu bu doon nit njaay nii comme ni ñu ko xamee maanaam yow li nga war a def mooy commencé am sa xel mi dem wala nga commencé tiit ak yu nu mel waaye gis nga xasida yi nga gis nii mu neex yi gën a nekk ci xasida yi ba buñ koy jàng arab bi di la neex waxin wi di neex ci yow nga jàpp ni kii bi mu koy wax ci biiru pale la nekkoon ay kilim tiim ko xasida yi gën a neex foofu la ko doon defee comme niñ koy jàngee jamono waaw kay comme niñ koy jàngee jamono ji maanaam xasida yi gën a neex foofu la ko Sëriñ Tuubaa defee te gis nga ci nit nii rek man dama laa jël leen ay way nga xam ne way day laaj ay xalaat ay xeeñ mel mais gis nga bindkat yi loolu bindkat yi xam nañ ko maanaam boo doon bind ab téere waxuma la sax ci yoo xam ne sax day xaw a jafe gi may yu mel maanaam boo doon bind ab téere ci sëñ bi wala ci mag ñi nga xam ne ñoo waroon sëñ bi boo ci doon bind ab téere nga xam ne yow information yi ngay war a bind day dajee sa bopp yow nga am teewlu mën koo bind nii rek yow da ngay am jafe-jafe parce que yow li sa xel di laaj maanaam li nga war a ànd ak ci xel mu dal ak ñàkk tiit ak ñàkk nangam lépp da ngay ànd ak moom ba noppi li nga bind nga mën koo bind mu jub mën a tegloo nit mën koo liir mën a xam li ñu ci jublu waxin bi nga koy wax maanaam neex pour kiy bind pour kiy liir maanaam mu sawar ci li muy liir ak yu mel maanaam loolu lépp yow da ngay nekk fii ci dëkk yi gën a neex di am jafe-jafe boobu Sëriñ Tuubaa nag mu nekk ko ci dëkk yi gën a jafe gi koy gën a metti bala ko nag ñu koy teg ay mettit bala di ko liggéeyloo di ko roosuloo ay jardin di ko bayloo ay tool lu metti loolu ñu def loo ko nga xam ne waaye loolu teewut ni ma ko waxee léegi rek maanaam xam nga boobu jegewul ay dictionnaire yu may xoole ay baat naan baat sàngam ak xeet yu mel noonu dinaa koy waaye nag xam nga lu ci gën a neex bu doon day wax noonu di dem Sëriñ Tuubaa day bind noonu di dem rek kon ñu ne maanaam lii du lu yéem parce que bind di dem yomb na waaye biir xasida yi ni mu ko xeetalee ngay xool ni mu ko xeetalee Sëriñ Tuubaa day jël xasida tënk ci ay weer rajab saxbaan ramadaan sulqada sulhijja benn bu ne jël na def ci xasida gis nga bisi aljuma samedi dimanche benn bu ne jël na def ci xasida maanaam guddi yi ak turi yonante yi da koy jël Mohamed tënk ci xasida tulu saxaaba yi Seydina Abubakar Seydina Umar Seydina nangam mu bind ci xasida turu kii malaayika yi mu jël Seydina Jibril Seydina Isra Seydina nangam mu jël bind ci ay xasida maanaam kii ay alxuraan yi maanaam ay alxuraan yi da ngay gis ab aaya bu lëmb mu jël ci bind ci xasida da ngay gis ab araf yi abajada yi araf yi këmposa alxuraan mu jël ko bind ci xasida yenn saa yi mu jël benn baatu alxuraan bind ci xasida yenn saa yi mu jël benn tàmbalikaayu suura maanaam kaaf xaa nangam bind ci xasida yenn saa yi mu bàyyi fa loolu lépp maanaam jël dat yi masasin jab sasin nangam bind ci xasida yenn saa yi mu jël weer yi lëkkale ko daj maanaam safaru bam sasin safaru nangam maanaam bind ci xasida nga xam ne yow da nga xam ne kii nit day am léegi mu dateel la ko dat sàngam def ci ak xasida maanaam am na xasida yoo xam ne sax da ciy tax am na ay bis comme ça lu mel ni kasu rajab mu tax ko ci benn bayit yenn saa yi saxabaan mu tax ko ci benn maanaam bayit wala bis bi mu fiy jógee moom wala bis sàngam amoon na wala bis sàngam mbir dana am maanaam lu mel ni maanaam xibaar loo xam ñëwagut mu tax ko ci genn xasida am na ay xasida yoo xam ne da ko jagleel maanaam xasida yooyu moom da ciy tax rek comme lu mel ni asiinu moo jamatan nga xam ne yooyu maanaam xasida gépp da ciy tax ak maanaam daal nu ne la bind xasida maanaam nu ne la bind xasida maanaam lépp lu yàlla bind rek
maanaam Sëñ Tuubaa jël na loola cax ca xasida wala mu tënk ca xasida wala mu nangam ak xeetu mel noonu comme ni ma ko waxee ci te loolu li ma la wax nii Qur'aan yi donc laal doon wax de waaye boo ko teg xasida yi nga xam da koo tënkee du xasida yi nga xam du Qur'aan yi de maanaam ay yeneen araf la ko tënk maanaam yeneen comme ça yi mu tënk ay wajada wala yi nga xam ni maanaam dafa jël tur ay yorante wala tur ay nangam rek tënk ko noonu wala mu jekki-jekki maanaam bind benn baat par exemple mu ne sidquhum mooy saana illaahi wala mu ne arrahman arrahim maanaam rabbi maa yasrahu wala xeeju mel noonu nga xam ne jël rek tënk ci ak xasida wala xeeju mel noonu nga xam ne nu bindee na ko xasida daal maanaam loolu nag bokk na ci li gën a yéeme ci Sëñ Tuubaa maanaam modèle boobu moom yaakaar naa ne Sëñ Tuubaa rek moo ko mos a def maanaam jël ay weer yeeg lu ne nga tënk ci xasida moom yaakaar naa ne sànq alhamdulilah bi mu ubbee gën a gis na ne lu fi tawassul te loolu day waree li baat bi nga njëkk a wax ci sa njëlbeen mais karaamati xatu yeddi loolu lépp nag foofu lay dellu mooy moom boo bëggee xam ci lan la yéeme léppam yéeme na waaye boo bëggee xam ci lim tànn ne sa fi la ak karaamam nekk mooy demal ci ak mbindam maanaam yii ma lay wax ni yépp maanaam Sëñ Tuubaa ma nga wax ne ak dundam lépp bind na ko résumé na ko maanaam bind na ma das sangam def na nangam das sangam yàlla jox na ma wér du sangam das sangam yàlla jox na ma yàlla nangoon na ma sama liggéey das sangam ba das sangam la ma bind yàlla suñu borom nangu ko woon waaye diggante bi boole na waa lépp maanaam nangu ko maanaam yooyu lim ci bind rek maanaam kenn xamul nu mu toll rek. jërëjëf solo xasida yi macha allah am na solo te bu dul fàtte tamit ne ñu ngi ànd ak jataay bi kër borom Daaru Musti télé communication moom la ñu àndal tey waaye tamit sëriñ bi balaa ñoo jëm ci murid yi pëseefu bi ñu pëseefu ci xasida yi jamono ji dañuy ñëw ci lenn li nga xamee ne nag ay kiraama la maanaam xasida yi dina la ko may wala xasida yi dina ko man moom personnellement gis naa koo xam ne xasida yee ko defar waaw ba boo ko xoolee danga naan kii kat ndax lii kiraama yi xasida yi am rek. loolu nag maanaam mooy li ma wax léegi sama njëlbeen ne Sëñ Tuubaa lépp looy wut ci yàlla maanaam boo ko jaaree Sëñ Tuubaa lay gën a yomb waaye ci biir xasida yi ndax maanaam li baax lépp suñu borom da ko defal ci xasida yi mboolem li baax maanaam xam nga jàpp naa ni kiy jàng xasida yàlla la ci war a jublu yaakaar naa ko moom maanaam li ngay wut ci yàlla lépp Sëñ Tuubaa nee na yàlla wommatal na ma ko ci sama biir xasida yi am déglu lim lay waxal danaan la ilaa tawaalifi yaqudullaahu irsaada laa ilaha illallah ilaa tawaalifi yaqudullaahu fawaida laa ilaha illallah ilaa tawaalifi yaqudullaahu asraara laa ilaha illallah ilaa tawaalifi yaqudullaahu anwaara laa ilaha illallah maanaam mbooleem loo xam ne lu baax la maanaam Sëñ Tuubaa nee na maam yàlla maam jox na ko maam defal ko ci ay xasidaam te mbooleem luy yiw luy ay yiw wala lu baax maanaam nee na suñu borom jël na ko defal ko ci ay xasidaam mboolem lij max jamiha ma tafarraqa la daa xatti minal xayri maanaam lépp loo xam ne lu baax la woon xam nga bu njëkk nit ñi pour ñu mosaan a am lu baax wala ñu ni mel maanaam xasida yi pour nga mosaan a am ngërëma yàlla ak yu ni mel da nga naan jël ay wérd ci nit benn tur yàlla ngay jël man nga koy wérdi sa juróom-ñaar fukki at te doo ci am la nga bëgg ngay wër fu ne di fa dem ñii di su ma ko bu fekkoon ne si ci réew mi laa ko misaal ñii di dem Mauritanie ñii di dem sow ñii di dem penku fu ne nga wuti fa ab sëriñ ngir mu jox la benn tur yàlla xam nga loolu xamoo fu mu nekk yow da ngay dem rek Sëñ Tuubaa nag dana yow yàlla yu baax yooyu nga xam ne moo nekk fu ne maanaam ci misaal moo nekk soow nekk penku nekk gànnaar nekk Saalum nekk ci kaw suuf nekk ci kaw nga xam juróom benn yooyu yëpp la fa nekk ci lu baax yow yàlla indil ma ko defal ma ko ci sama xasida yi maanaam kon lu manqué maanaam li ngay wut ci yàlla li ngay wut ci njariñal àdduna ak alaaxira lépp Sëñ Tuubaa nee na yàlla suñu borom defal na ma ko ci sama xasida yi waaye loolu xam nga loolu doyut maanaam daa précisé waat ne maanaam mboolem dëkk yi moo xam dëkk yi nga xam nit ki dafay dem di dafa sàkku àdduna wala mu fay dem ngir dafa sàkku yàlla wala mu fay dem ngir dafa sàkku xam-xam wala mu fay dem dafa sàkku lu mu mën a doon
Sëñ Tuubaa nee na yooyu nekk loolu nekk ci dëkk yooyu yëpp yow yàlla defal ma ko ci sama xasida yi yaquudu lii manaafi'al bilaa manaafi'al buldaani xatti bilaa asan maxal abdaani waaye nag xam nga mën ngaa gis loo xam ne nekk ci benn dëkk waaye am ñu ne la leer baax na lool waaye da ñoom day ñu ngi cey dugal nangam yu bon yaa gi mel noonu Sëñ Tuubaa nee na lu bon loolu mu agsi bilaa asan maanaam loraange googu nga xam ne ma nga cee dal nit ñi te lu baax loola yow yàlla loola bu mu agsi jëlal li baax rek li nga xam ne moom ab safaan la te dindi ko teg ne indil ma ko ci sama biir xasida te wax naa ko léegi ne la soxna mais maanaam murit bi xasida rek la mën a nekk dëggu ci te seytaane du ko manipuler laneen lu mu nekk seytaane mën na ko caa manipuler ndax wa ba xasaaidiya yahtadil murit loolu jaadu majroon la da koo jiital maanaam dafa xasru maam yaxtadi gi maanaam gin ko ci kaw nga jaar ko ci maam ci xasidaam bi kon ak yu ne mel waaye maanaam noonu la ci waxee comme ni nga ko waxee loolu maanaam ay njëriñ yu bëree bëri ndax maanaam xasida yi boo ko di jàng maanaam mas naa tënk rek ne lépp looy wut ci yàlla mi ngi ci lépp loo xam ne yaa ngi koy wut nag moom tam nekk ci laneen ndax buñ ne yàlla moom maanaam ku doon am safaan dañ naan iblis la kon ñaar doo nga fi nekk benn nga bokk ci kuréelu suñu borom bi di wut li yàlla te mooy lépp lu baax rek ci dugg na fa wala nga bokk ci kuréelu iblis bi maanaam di wut lu bon maanaam lépp looy wut ci yàlla nag te mooy lu baax li maanaam mi ngi ci biir xasida Sëñ Tuubaa yi te Sëñ Tuubaa nee na maanaam nit ki bu fekkee ni si ne am na pas-pas dëgg lépp lu mu fas ci xasida yi rek maanaam suñu borom dana ko defal tawfeex waaye nag xam naa dinañ dikkaat ci nan lañ koy jàngee nag ak ki koy nan lañ loolu koy bala maa caa dugg damay ñëw nag ziyaare bu baax di ñaanal gudd fan ak wér Serigne Mountakhal Bachir borom mbég meeg taar mi macha allah ci tënkinu fi ne nii murid yëpp ay bég ndax ni ñuy dundalee xasida yi Thiès ñu koy dundal xasida yi Njaareem moom fulku ba yàgg na fa maa ngi ziyaare waale waa Njaareem yëpp Touba ni sëriñ bi dundale waat isbu yi def ci Pastef nag defaraat njàngin mi xale yi koo gis mu ngi wut naka lay daajee ba bu mbind mi duggee ci xol baat yi tamit di dugg ci xol waaye neexinu baat yi di dugg ci biir xoli murid yi ba tax na fu ne la ñuy jooyee murid yi fu ne la ñuy commentaire li nga xamee ne mooy génn ci xasida yi pëseefu googu ci murid yi am ak niñ koy jàngee rek. waaw mooy leer gi nekk ci xasida yi. gis nga boo gisee maanaam Sëñ Tuubaa ni ma ko waxee léegi Sëñ Tuubaa am na baat joo xam ne moom man ñëwuma ko wax waaye Sëñ Tuubaa ni diggante bi yàlla maanaam ni mu mel nga xam dafa rattax ba jéggi dayoo nga xam ni Sëñ Tuubaa mooy leeru yàlla gi gën a màgg maanaam liñ naan Allah nga xam ne dañ naan maanaam loolu mooy li gën a màgg nekk ci diggante comme ni koy waa xirfaan bi waxee diggante suñu borom ak yonante bi waaye te kenn xamul lan la maanaam loolu mooy maanaam Sëñ Tuubaa leer goo xam ne maanaam day jolli leer gi nag maanaam day mel ni la siyee maanaam day mel ni la siyee maanaam bu doon ci tali bi la bu doon oto la maanaam fu mu ku mu romb automatiquement da ngay ñëw loolu laa ko mën a misaal maanaam loolu nag mooy maanaam xasida yi Sëñ Tuubaa daa wax ni ma ca law ma fos la koy toxale maanaam moom danaan ko lim naan danaan uktub moom danaan ko bind rek maanaam muy bind léegi nag xasida yi Soxna Maam Jaara maanaam sono may ci biir leeruk Sëñ Tuubaa gi ci biir leeruk Sëñ Tuubaa gi maanaam lay bawoo waaw moo tax léegi nag murid yi maanaam seeni ruu ak ruumu maanaam sëriñ bi maanaam foofu moom xijaab amu fa maanaam amut lu fa dox maam ñun lenn maanaam ruugi murid yi ak ruugu Sëñ Tuubaa gu sell gi maanaam xijaab amu fi maanaam dara doxu ci maanaam lenn dong mooy suñu jafe-jafe mooy bu dee am na loo xam ne moo xaw a nekk ci diggante bi du ñagas
mooy àdduna mooy bëgg àdduna àdduna waaye àdduna buñ ko xawee bàyyi tuuti rek buñ ko xawee bàyyi rek Sëñ Tuubaa dimbali ñu ndax ñëpp moo ñu xëcc waaw ndax bu ñu xëcc doon àdduna tukki waaw xam nga nit ci mën ngaa nekk ci yeneen nag xëy di mel noonu waaye murit boo gisee maanaam boo seetloo benn secret maanaam murit da ngay seetlu ne def lu baax da ko yomb maanaam murit lu mu mën a nekk ak ku mu mën a doon ak ndëngate gu mu mën a doon maanaam balaa sunna bay jeex dana fi def yu baax yu bari benn dana fi dimbali nit ndax leerug Sëñ Tuubaa gi nekk ci moom la wala mu comme ni nga ko waxee léegi wala mu loo waaye de maanaam loo sàggan koor gi moom xanaa bi sa da nga dégg xasida wala sax ñaari fan da nga mu dégg xasida chaque jour xool yi kay fu waay toll boo fattoon say nopp sax dégg maanaam Touba Ndakaaru Thiès comme ni nga ko waxee te furku ba maanaam fépp maanaam xasida yi mi ngi fa jolli waxtaan yi moom maanaam jàkka joorom maanaam murid yaa ngi fa waxtaan maanaam ci ni ñu ko defee ci jumaay Touba bi noonu la ñu ko defee ci dëkki murid yëpp nga xam ne murid bi moom saa bu xëyee maanaam xasida yi mi ngi ci noppam maanaam boo ko jàngut déggoo ko ñu ngi ko teg fenn nga koy gis te teg fenn googu nga koy gis rek maanaam loolu ak jaamu yàlla la léegi nag alhamdulilah ci jamono bi nga xam ne nag moom maanaam murid yu ndaw yëpp maanaam màbb nañ maanaam jëm ci xasida yi ndax wala lii leen jëmee ci xasida yi gis nga loolu du luñ leen woo du propagande du caaga ne daa am ñoo xam dañuy taxaw naan ñëw leen ci xasida yi loolu amul de maanaam day jekki-jekki maanaam seen xol yi jëm ci xasida yi te suñ ñu ko bañ amul kenn ku leen ci woo mosu ngaa gis ko taxaw naa ñëw leen ci xasida yi mosul am maanaam dañoo jekki-jekki maanaam ñëpp gone yi mujjee ndaw yi mujjee juddu sax kenn ku ne am na xasida booy bëggee maanaam di ko jàng chaque jour di ca ñaan suñu borom di la ci defal tawfeex sa diggante sëñ bi léegi nag li ci des nag mooy benn mbir rek nga xam ne moom ci jamono bii moom daa yomb lool mooy sellal gi mooy xasida daal jàng gi nekkut ci bëri gi nanga mi xasida laay jàng boo ko mënee te mën koo sellal baax na waaye njariñ lii moom nekkut ci bëri gi ak néew gi njariñ li mi ngi ci sellal gi ak ndëbb ko diw soxna may dina jàng xasida am du jàng xasida maa amul solo xam nga li am solo mooy yow ndegam yow yaa ngi koy def te xam nga ne yaa ngi koy def maanaam yow seereelu ko sa borom xam nga nit ki mën nañoo di wax fenn naan diw di moom du jàng xasida diw di moom du ma gis mu jàng xasida ak jaamu yàlla lu mu la cay war lu mu cay génn ci biti lu mu la cay wax digganteem ak yàlla la ba ngay beru bi néegam di def ak jaamu yàlla nit ñi xam nañ ko xamuñu ko maanaam loolu yoonu kenn nekku ci te it maanaam lu ñu gën a mën ci sellal gi rek bañ koy def affaire spectacle maanaam loolu nag maam bëri na léegi moom maanaam même dana gis xasida yeeg yu mel ne daaj yeeg xeet yu mel noonu sama saar gii moom daanaka lépp mode lañ ko def ak selfie ko maanaam toppandoo ko xeet yu mel noonu waaw yooyu yëpp neex na yooyu yëpp ci kii bi la rek yooyu yëpp ci kii bi ndax moo gën nekk ci leneen waaw ndax xasida yi daa ci profité waxaale ci ne Sëñ Tuubaa da koo fonkoon Sëñ Masamba am na koo xam ne mos nañ am nañ koo xam ne nettal nañ ne mos nañ di jàng ci kër sëñ bi am koo xam ni dafa jugee ci feneen loolu sëñ Cheikh Sarr nettal na ko dikk am kum dey waaye ci li ma ci bëgg a wax rek mooy dafa Sëñ Tuubaa dafa joxe bind ndax booba Sëñ Tuubaa dafa wax bu na ne ko pour mu yëkkati xasida di jàng am koo xam dafa dikk am kum dey am lu mu ko wax demaat Sëñ Tuubaa ne ki doon jàng taxawal mu wax kooku ne ko bu ñu bàyyiwul ñu jàng sama xasida yi ñuy suruxal ay baat malaaka yi mën na leen tàbbar sawara wala yaasu billaah loolu nag xam nga lu ma ci bëgg a wane rek mooy xam nga xasida yi fu ne lañ ko yëkkati léegi dangay gis sa soxna suy anniversaire di yëkkati xasida ak kuy mariage ñu defal la xasida ak léegi foo toll léegi ña ngay jàng am na koo xam ne mi ngi toog fu ñuy jàng xasida bëggut a wax waaye kam denal ma ngi koy wax loo moo tax am na ñoo xam ne fi ne li gën a xorom mooy dañuy préféré buñ ku yëkkati fu ñu toog ku yëkkati di jàng xasida dañuy préféré jug dem ngir bañ nit di leen waxloo ndaka suñu noonu ndax boo toogee nit ñi fu ñuy jàng xasida léegi da ngay gis koo xam ne dalay dëy dara nga dus ko mu wax loola wala mu sax jëw loola wala mu sax wax loola dugg loola ci loo xam ne bëggu caa dugg moo tax xasida yi fi ñu koy jàngee maanaam war nañ ko xool
ndax lu seetlu lool Sëñ Tuubaa lu mooy li gën a màgg Sëñ Tuubaa. macha allah xam naa ne émission yi waxtu yu ñu cërale woon sax romb nañ ko di dem ndax neexaayu émission bi waaye dama lay bàyyi rek nga tàggoo ko mbokki téléspectateur Khelcom Production ñu jox leen nag dig daje ndax jataay bi du jeex maak Serigne Gallas Bamba Mbacké waxtaan bi du jeex dañu koy jox dig daje ba beneen yoon sëñ bi ma jox la nga tàggoo mbokki téléspectateurs yi waaye nuyu koo bëgg a nuyu te ma gërëmaale tamit Serigne Fallou Mbacké Assou Ndiaye mi jotale suñu xamante maa ngi yow incha allah. waa jërëjëf soxna May maa ngi sant bu baax ci boole gi ngeen ñu ci boole ndax mbirum Sëñ Tuubaa moom ak jaamu yàlla képp ku la ci boole rek amel na ko cant di ñaan yàlla suñu borom Khelcom Production nekk chaîne bu yaatu bokk ci gën a mag ci réew mi yàlla na ko suñu borom def ci barke bu Sëñ Tuubaa ci barke weeru koor bi di nuyu bu baax it di sant bu baax it comme ni nga ko waxee léegi suñu Fallou Assou Ndiaye nga xam ne moom sama xarit la sama lépp la ko nga xam ni jotaay bi ci moom la jaare kon moom it maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm ñaan yàlla suñu borom mu defal ko tawfeex tey nuyu ñëpp rek naa ni kenn ki may nuyu rek ne nga yow njaareem nga dëkk damay nuyu sama soxna rek waaw fii sax dama fi bañ ko nuyu soxnaam bi sëñ bi waaye ban marque téléphone nga yor bu ko defee sa kër Maam Thierno Birahim waa kër Daaru Moussi nga xam ne soxna Serigne Maam Thierno Sylla moo ko yor day jaay accessoire téléphone yëpp macha allah bu dee ay écran ak blende yeeg lépp en gros détail yëpp la koy jaay mu ngi ca salle de vente ca Dakar numéro téléphone Serigne Maam Thierno 77 903 03 04 91 77 903 05 01 ma baamuwaat numéro Serigne Maam Thierno Sylla nekk ca salle de vente numéro téléphone yi di 77 903 04 91 77 903 05 05 01 du ma fàtte nag Serigne Fallou balaa ma tëj jataay bi ki nga xamee ne moo ma habillé ci wàllum col ak accessoire yi nga xamee ne moom laa takk macha allah di Serigne Ndiaga Mbaye nekk ca marché Ndoumbé Diop fi jàkkaarloo Pàkk Soble ak tamit Bamba col moo ma jox col gi ma takk col gi ma muuroo macha allah ku ne xam na ne taaru na Bamba nag mu ngi nekk moom itamit ca Pàkk Soble numéro téléphone Bamba mu ngi nekk tamit ca Pàkk Soble numéro téléphone Bamba dina nekk ci ban d'écran bi incha allahu rabbi Bamba moo ma jox col bi mu nga nekk njaaree marché Ndoumbé Diop Serigne bi mu ngi nuyu soxna si comme ni wax ab naar la nag sama mbokk gumbal jóge mooy ngeen gi dëkk ndax Sëñ Tuubaa am na fa fukki at ak juróom yaa ngi def fekk ko fa Seydina Jibril fekk ko fa njaareem daal yaakaar naa ne waaw mooy albuqaatul mubaarak waaw yal na yàlla barke seen mbir fi amaanillaahi ba beneen yoon di ziar bu baax ñi nga xamee ne ñoom lañ bokkaloon jotaay bi sëñ Fallou suñu technicien sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér ñaanal xam-xam bi yokku nga gën fee sax rek ñu bu mën a nekk di defar jotaay yi fi amaanillaahi ba beneen yoon ak seen doom seen xarit soxna May Bintul Xadim ngir di am suñuy vidéo saa yu ne abonneel fii te activé cloche bi yëpp yem